taxawu sa gox. Ibrahima Diallo. mais si biir waxtaan bi yëpp. taxawu Mbour. bu Ibrahima Diallo mais si biir waxtaan bi départ bi yaa ngi may andi bokk Pastef. donc yow parti bi Pastef nga bokk wala fële nga bokk wala ñoom dañu yëlee boole doole. parce que Ibrahima moom bu ñu waxu Sonko rek la may wax des fois. bañ na ko ba kolom boobu ak kabam boobu moom la ma daan andi day bari boobu muy sol. kolom bu vert bi vert Sénégal vert jaune rouge bi. mi ngi nuyu d'ailleurs mi ngi ñu suivre bu baax di ko nuyu Ibrahima. donc loolu il faut pour ma mën a comprendre pour ñu mën a dugg nag carrément ci li nga xam ne mooy politique sujet yi. waaw xam nga benn la. mën naa ne benn la. li tax ma ne mën naa ne benn la mooy moom li ko tax a jóg mooy lu suqali réew mi lu suqali tamit gox bi. moom Ibrahima. waaw lu suqali gox bi ak lu suqali réew mi comme loolu moom mooy li ko tax a jóg te man tamit loolu mooy li ma tax a jóg. ma nekk ci parti bii di Pastef di fa militer. kon sotti ci ak def ci lay doon te it comme sama waay la war nañu mën a dox ci loolu kon su ma dee wax mën naa ne Pastef laay waxal ndax Pastef moom mooy parti bi nga xam ne moo tax sax moom mu xam ma ba tax ma bokk ci li nga xamante si nii mooy mouvement am di Takku Taxawu Mbour waaye nag lépp benn la ndax moom mi ngi biir Yewwi Askan Wi te Yewwi Askan Wi daanaka mën naa ne mooy Pastef. waaw donc looloo waral nga sawar ci. pour mën a ànd ak moom. mais tey maa ngi gis ne Pastef moom fi mu daal di mangu am na mangu Pastef. am na moo jigéen ñi. bu njëkkoon ay 5 lañ. mais léegi macha allah gis nga tey. boo demee fee yaa xam naa yaa ko doon suivre en direct. ñu dajale vraiment jigéenu département bi yëpp. dajale vraiment jigéenu région yëpp. d'ailleurs sax Tivaouane bi moo xaw a sax ñu bari oto yi leen waroon andi. gars yi leen mujjee yóbbu leen Tivaouane. mais focus. ñu nekk ci le 15 xaw ma le 16 Mansour Cissé sànq maa ngi koy wax mais daf ne ma mu neex mu naqari. da ngay ni marche. parce que man yooyu damay bëgg ñu ciy taxaw baatu neex naqari yooyu ah man. yow xam nga man yow boo ma xamee xam nga ne ci diine yeeg yooyu dañuy daje lu ëpp. donc ñun dañuy xaw a bëgg. loolu ba pare émission bi gis nga ko ba kër dem métier ak lu respect. donc dañuy bëgg toujours ñu taxaw ci cër yooyu. donc le 16 bi le 15 beeg yëpp benn la. waaye tey Mbour war ci taxawaay boo xam ne yéen waa Pastef fa taxawu Mbour ak yéen ñëpp yéen ci di waajal bés boobu mais bu préfet ne woon déedéet parce que Mansour laaj naa ko même chose la ma tontu te xam naa ne même chose damay tontu. am nañ droit ñun ñëpp marche waaye nag préfet c'est le président waaw xam nga président dëkk yi. xam nga question boobu ni nga ko posé boo ne bu préfet woon déedéet. waaw préfet amul droit wax déedéet. ok déedéet xam nga lu tax. manifestation pas d'accord waaye manifestation wala li ñuy wax kii marche loolu dafa nekk loo xam ne droit constitutionnel la. dox say waaw loolu droit constitutionnel la parce que ñun juguñu ne dañuy yàq waxuñ ne tamit dañuy yee fitna waxuñ ne tamit dañuy tàll ñun ay citoyen lañ bëgg réew mi engagé wu ci politique ngir defar réew mi jële fi ñii nga xam ne ñoom ñoo fi nekk depuis 1960 ba léegi di yàq alali réew mi di lekk alali réew mi te dara du leen ci fekk baadoole yi di sonn loolu moom mooy li ñu tax a jóg ñun mënuñu bëgg suñu réew ba pare di ko taal loolu c'est impossible nit mënul bëgg réew ba pare di ko taal waaye nag bu fekkente ne dañoo dem ba toll ci réew mi foo xamante si nii waxuma sax manifestation mais activité politique yi nga xamante si nii sax Pastef da koy posé amatul sañ-sañu posé ko ndax lu mu ci bëgg a def lu ci gën a bari dañ ko koy tere suñ demee nag ba àgg foofu nekkatuñ ci un pays démocrate kon ñi ngi nekk un pays dictatorial léegi nag un pays dictatorial boobu nag ñun ñëpp muy man ku bokk Pastef ak ku bokkul Pastef ñëpp dañoo war a taxaw xeex ko ba loolu jóg fi parce que on est dans un pays démocrate kenn ku nekk dafa war a respecter sa aqi morom suñu bëggee population bi respecter li nga xam ne mooy loi yi mais bu fekkee da ngeen a bëgg population bi respecter loi yi ba pare ñoom ñuy jalgati aq ak yelleefu population bi kon population bi danañ taxaw jàmmaarloo moom wan leen ne leen réew mi Macky Sall moomu ko ñi ko jiit ñoom ñi mu jiital moomuñu ko mais population bi ñoom ñoo ko moom peuple Sénégal ñoom ñoo moom réew mi ni ñu bëggee seen réew ni ñu ko bëgg a doxalee nag kenn mënta tee ba duñ ko doxalee noonu kon nañ may nit ñi seen liberté ñu marche fii boo génnee bitim réew chaque jour ñu ngi encadré ay marche yu dul jeex xanaa ñun suñ doomi réew yi nekk bitim réew sax bu ñu bëggee def manifestation da ngay gis ñu encadré leen ba ci Italie France ak Suisse ak feneen Pastef waa Pastef yi fa nekk suñ bëggee organiser seen manifestation dañ leen encadré ñu organiser seen manifestation bu ñu paree dem meeting bi nga xam ne organiser nañ ko Kër Massar loolu rek exemple la
def nañ suñu meeting ba mu jeex kenn dégg fa benn débordement wala benn violence. nekkuñu ci période campagne aussi xam nga ñun aussi ñun bon on est des analystes mais newuñu ci période boo xamante ne aussi 1 2 3 rek ngeen jóg xam nga buure nit ñi buure yoon bi xam nga tafkat yaa ngi fi. sàcc yaa ngi fi agresseur xam nga Sénégal. waaw ñun dañoo nekk ci pays boo xam ne maanaam tout le temps ci ay deal politique la ñuy nekk. tout le temps non maa ngi ñëw xam nga ñun nguur gii fi nekk. nekk fi pour liggéey xam nga ci lan la nekk. nan lay def ba gën fee mën a toog nan lay def ba du am wujj. nan lay def ba gën a mën a traquer opposants yi nga xam ne ñoo fi nekk te sonal ko. ñun faluñu ko pour loolu Macky Sall bi ñu ko falee dañ koo fal ngir mu liggéey réew mi mais faluñu ko pour muy traquer ay opposants ak chaque jour muy wut ay dossiers yu muy teg ci kaw ñi nga xamante si ni ñoom ñooy acteurs politiques yi fi nekk. loolu moo war a jeex boo gisee permanemment ñu nekk ci toujours ay dossiers politiques toujours ci tension politique loolu moo ko waral parce que nguur gi bu fekkonte ne liggéey kese moo ko ñor kon du attardé wu chaque jour ci ay dossiers politiques yoo xam ne ay projets yoo xam ne suñu xëyee dañuy barricade dëkk bi yëpp kenn dootul dem kenn dootul dégg activité politique yi ak activité économique bépp taxaw loolu c'est inadmissible dans un pays démocratique loolu ñëpp dañ ci war a taxaw mu dañ fi képp ku bëgg a poser candidat nga am liberté poser sa candidat képp ku bëgg a def sa activité politique nga am liberté def sa activité politique librement bu ko defee coow du am xët-xët du am violence du am du tey nit ñi tamit mën a dox seeni soxla si économie réew mi mën a dox librement mais bu fekkente ne yow tout le temps yaa ngi attardé wu ci ay projet Barthélémy Dias am na projet Ousmane Sonko am na projet Khalifa Sall ci projet la jógee mënul bokk il est éligible Karim Wade noonu ñeneen ak ñeneen ñoom loolu dañu bëgg mu jeex fii Ousmane Sonko kenn mënul tere ba du bokk ci élection yi mooy suñu candidat tey mooy suñu candidat ëllëg mooy suñu candidat suba amuñu plan B plan A la ñu am mooy Ousmane Sonko c'est tout. muy ay affaires yoo xam ne man quand je vous écoute. yow moom xam naa la si diine parce que gis naa la kaam yu bëri gis naa la ci yu bëri. te sànq yaa ngi quand je vous écoute. damay gis benn rancune damay gis benn bon je sais pas quoi xam nga nit ku nekk laaj la. damay gis benn ennemi. vis-à-vis si seen i wax. ci dëgër bi muy dëgër. est-ce que on a besoin de ça au Sénégal aussi Mamadou. waaw xam nga. yàlla suñu borom dafa waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñi ànd ak moom na ko muhammadun rasulullah wallazina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaquuna fadlan min allahi wa ridwana maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ak ñi ànd ak moom bu ñu dajee gi yéeféer yi def mën a comparaison ci ne ñiy jàkkaarloo ay yéeféer lañ mais damay joxe exemple bu ñu dajee gi yéeféer yi dañuy tar ci seen côté waaye ñoom ci seen biir de dañoo yërëmante man ni ma koy définir mooy ñun ñi nga xam ne ñoo bëgg dëkk engagé wu di xeex liberté Sénégal di xeex tamit alal ji ñi nga xam ne mooy alali réew mi dellu si ci réew mi li nga xam ne ñoo ko bokk kenn ku nekk jot ci maanaam ñun ñi nga xam ne ñoo engagé combat boobu di Pastef di ko xeex ñooñu kon dañ naan roxamaaw bay na moom dañuy yërëmante ci suñu biir dañuy dimbalante parce que yaa ngi koy gis tey Pastef mooy da ngay gis Pastef bu amee tey ku feebar wala dara sax da ngay gis ñun niñ koy soutenir niñ koy jàppale fexe def collecte faj ko loolu Pastef rek nga koy gis kon dama naan ruhamaa baynahum ñoom dañoo yërëmante ci seen biir mais le fait que ñu dajeeg ñi nga xam ne ñoom yàq lekk alal réew mi moo leen ñor ak wax lu dul dëgg ak lu ñu wax tey bu subaa ñu génn ci kon ñooñu buñ dajeeg ñoom du ñu leen may dara. mais sos bi seen wàll la ëppee la gars yi wax ah. parce que lu ngeen génn rek ñu ne sosati ngeen. waaw ba ci premier ministre bi woon sax. ñu ngi naan virus bi daal ndoxo Hadjibou Soumaré. waa xam nga. loolu. ñoom seeni wax la. waaw ñoom waaw. xam nga ku jàkkaarloog sa adversaire. de seetlu li ma la wax depuis Ousmane Sonko bi mu jógee impôt et domaine lan moo ko génnee foofu. ay révélation mais révélation yooyu bu fekkoon ne amul ay preuves yu palpable. est-ce que tey yoon teguñ ko loxo bu yàgg. 94 milliards yi bi mu ci waxee. lu ñu waxoon ñoom ñëpp dañu woon du dëgg dem nañ ba OFNAC jox ko raison mboolem dossier boo xamante si nii Ousmane Sonko wax na ne lii ak lii am na ci buñ demee ba ca kanam dañoo xam ne loolu Ousmane Sonko waxoon moom mooy dëgg. kon ñoom su amoon lenn luñ ko mën a toppee ci loolu kon moom du agsi fii mu agsi tey moo tax ñu dem wëlbati ko di ko topp ci ay affaire mës
loolu tamit suñu borom wanaat leen ne loolu tamit du jàll. mais bii moo gën a garaaw de maa mbay bi. garaawul ndax xam nga lu tax. non mais man j'ai invité naa fii ay avocats des juges. yoo xam ne ci yéen lañ bokk. vraiment yoo xam ne sax ne fii moom ñëpp a fii ñëw. mais waa ji bi ñuy wax ci wàllu diffamation. li mu wax ci diffamation mais suñ ko toppee Sonko amul prox lool parce que même bu fekkee dafa andi kii bu am signature dinañ ko laaj signature bi fu mu jógee. parce que dossier boobu c'est un dossier classé. donc loolu aussi nan nga koy jàngatee. xam nga du def kenn mënu ko jàppee diffamation ndax moom muy ndey mili ci moom moo taxaw ne rapport am na rapport IGF am na. wax na ko non wax na ko fu ne. wax na ko ci télé yi ne. waa léegi kon moom kàddoom googu nan lañ koy def Birahim Seck bind ci livre journaux yi bind ci wax ci ñu def ko ci débat télévisé yi. loo xamante ni kenn mënu wàññi ni mu toll. le fait que Ousmane Sonko wax ci mu ne moom da koy porte plainte procureur tamit autosaisine yokk ci yeneen ñaari dossiers yoo xam ne bokku ci kon ça veut dire que c'est purement politique gis nga dossier bi c'est un dossier politique ça doit avoir une réponse politique loolu la rek dossier politique la. ñun waaw mais parce que nag ñun attaque waaw parce que attaqué bi ñuy attaqué yépp dossiers yu ñuy tegal lépp ay dossier politique la kon réponse politique rek lay am mënut a am leneen. dossier politique mënul am leneen lu dul réponse politique kenn du ko réglé ca tribunal ba mënee su ko réglé ca tribunal ba parce que bu dee tribunal ba bu fekkee ñun dañuy toog naan dañuy xaar tribunal jox ñu dëgg wala jox ñu kii fiñ jaarale Khalifa Sall jaarale fa keneen jaarale fa keneen wala ngeen di teel a pare mais si développement aussi tey kenn quoi qu'on puisse dire souvent yéen sax da ngeen koy confirmer ne Macky Sall il a travaillé loolu moom dañ koy confirmer donc fu muy fotee peut-être dund bu cher beeg ndox mu cher meeg yooyu mais ñëpp xam nañu ci wàllu infrastructure liggéey na donc tey ba pare gouvernance continuité la bu ngeen ñëwee aussi di ngeen defaraat ay tali di ngeen defaraat ay lamp di ngeen defaraat ay nangam mais est-ce que yéen a ngi sóoraale li ngeen ñuy jàngal nii xamul dara na fi jóge bi nañ ko fekki palais bi nañ ko boobu est-ce que yéen a ngi koy sóoraale parce que falu aussi day bette waaye folleeku aussi day bette moom man bokkuma ci ñuy wax ne Macky Sall liggéey na man à ma part waaw man bokkuma ci ñu koy wax. ndax non bokkuma ci ñu koy wax ndax gis nga. man dama lay laaj dama lay poser question. li nga jot a gis ci Macky Sall liggéey bi doy la. waaw xam nga lu tax. bu dee tabaxi tali bokk na ci li gën a yomb état. tali waaw. li gën a waaw li bokk na ci li gën a yomb. tabaxi tali. loolu dafa yomb. tabax ay taax loolu dafa yomb man pour man loolu du bilan loolu du. mënuñu wax ne loolu bilan la nga xam lu tax loolu nga tabax noonu tabax daanaka ñi muy jëriñ ñi nekk ci kaw lay doon waaye du nekk ci population bi nga xam ne ñoo nekk ci suuf te boo xoolee Sénégal dafa nekk ci extrême pauvreté ndax yow mënoo bokk ci pays yi gën a pauvre ñu ne Macky Sall la liggéey na ba mu fi toogee léegi ñun ñi ngi bokk ci pays bi nga xamante si ni ñun ñoo gën a pauvre ñoo gën a ñàkk tey ñu bëgg a taxaw ne moom am na bilan bu dee tabax yomb na pour nga tabax lu yomb la xam nga ñun lan lañ soxla mooy fexe ba am ay institution yoo xamante si ni yu dëgër lay doon justice boo xam ne day indépendante fexe ba assemblée nationale di def liggéeyam correctement privilège yi nga xamante si ni président de la république daf ko am ñu wàññi ko dafa ëpp président toog di nommer ay magistrat loolu ci réew loolu warul am ci réew mu normal président warul am sañ-sañ di nommer ay magistrat parce que yow bu fekkee ne yow yaay nommer magistrat bu la neexee li mu bëgg la lay defal nañu fexe ba réew mi am sookul yoo xam ne yu dëgër lay doon ki nga xamante si ni day bay ñu fexe ba jàppale ko mu am ay conditions yoo xam ne yu baax lay doon su bayee ba pare li mu bay ñu fexe ba nga xamante si ni moom dina ko mën a jaay ci njëg goo xam ne lu koy jëriñ lay doon ñu fexe ba soble bii ñi koy bay ñu fexe ba ñoom buñ ko bayee ba pare xam nga day yàqu ci àll bi soble bu bari mi ngi yàqu da ngay gis ñoo xam ne dañuy mujj obligé di gas ay kan di ko ci sot di ko ci suul est-ce que état warutoon a fexe créer ay entrepôt yoo xamante si ni ñoom dinañ fa mën di denc soble bi loolu sax danañu permettre dootuñu mën di jéggaani ay soble buy jógee bitim réew fexe ba mbayum ceeb mii ñu fexe ba mu am autosuffisance en riz ñu fexe ba ñii nga xam ne ñi ngi napp ci géej gi ñu fexe bay am jën régulièrement waaye duñ yem ci loolu ñu créer ay usines yoo xamante si nii dañuy mën di transformer loolu di ko exporter muy génn bitim réew suñu mbay
mii gerte li man bari na mënees na cee defar diwlin mënees na cee defar leneen ak leneen ñu fexe ba créer ay usines yoo xamante si ni danañ man di ko defar di ko exporter muy dem di bitim réew ñu di ko jaay mu dëppoog mu dëppoog kii international nombre international mais ñun politique boobu rien boo xoolee baykat yi dañuy bay ba pare prix gerte gi ñoom lu leen neex la ñuy jaay dañuy jaay rek amul organisation yow baykat bi dem jënd jiwoo mu seer jàppale woo ko joxoo ko engrais joxoo ko dara mu bay ba pare nga ne ko prix sàngam nga koy jaayee loolu tegewul fenn tegewul ci yoon bu fekkee yow da nga bëgg baykat yi nga fixer leen prix da nga leen di jël ñoom en considération fexe ba defar suuf si jox leen engrais bu baax jox leen jiw bu baax gis nga gerte gii nii ngay seet tout le temps luñ gën di dem jiw wi di gën di yàqu baaxatul non baaxatul xoolal parce que déjà problème bu soobee fii defar diw bi rek amul gerte amul dara dañu jëlee exporté importé pour mu mën a. gis nga gerte ren gii. gis nga prix bi ñu ngi koy jaayee fi mu toll nii ay 1000 wala 1000 yu topp. ci période bii ñu toll. loolu kon bu ñu àggee période bi ñu war a jiwu kon kilo gerte au moins dana dem 1500. loolu boo bayee ba pare di ko jaay ay 225 260. loolu jaaduwul gis nga état du ay tabax ci la bokk de naam waaye dafa am lu ko jiitu fexe ba sa ay doomi réew yëg seen bopp ci réew mi commerçant biy jaay yëg ne moom mi ngi li muy jaay macha allah mi ngi ciy gis boppam. ambulant bi li muy def muy ciy gis boppam kii di napp ci géej gi mi ngi gis boppam ci li muy def kiy bay mi ngi gis boppam ci li muy def su ko defee nag boo ko booleeg defar ay rue yoo xamante si nii dina yombal dem bi ak dikk bi fexe ba am transport boo xamante si nii dina yombal dem bi ak dikk bi su boobaa boo ne am na bilan ñu ne am na bilan waaye tabax yoo xam ne ay terre yoo xam ne ña cay jëriñu ñu néew lay doon tabax stade boo xamante si nii da nga koy tëj amul benn rentabilité terre boo xam ne sax yow moomoo ko. moomoo ko moomuñu terre bi. terre bi moomuñu ko ndax ñoom bind nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo ko moom bind nañ ne ñoom ñoo moom terre bi. da ba fii may waxee ak yow amul lenn loo xam ne état bu Sénégal teg na ko ci lu leer na ñoom ñoo moom teen kon. bi ngeen génnee loolu leeral nañ ko ñoom leeral nañ ko de bi ngeen génnee seen vidéo ne moom ñu teen bi ñoom génne nañ seen expert de. waaw xam nga yooyu débat yooyu ay débat technique la ñuy ñëw naan ñu déy laa def nii def naa. waaye en réalité suñu waxantee dëgg rek mooy terre bi moomuñu ci dara ñoom la ñu wax tubaab bi ñoom la ñu wax. man moom laa gëm. waaye gëwuma suñu njiitu réew yi li ñu wax. dañuy sénégalais comme yow. waaw xam nga lu tax ñuy bu dee ay sénégalais lañ comme man. waaye koo xam ne dafa dëkk ci di la wax lu dul dëkk. corona am mu tëj la di sàcc sa alal kooku mënatu laa wax loolu lay dégg. lu mu la mën a waxati ci kaw suuf say boo nga yóbbu ko ca poubelle ba waaw. ñu ñëwaat ci ba tey parce que mënuñu nekk Mbour nga nekk sa parti nekk Mbour. te duñu wax waxu Mbour xam naa ne ci 10 minutes. parce que waxtu woo moom nee na mes. di jégaluwaat ñu bare ndax xam naa ne. avant may ñëw ci yow ku nekk may woon naa di ndax doo liggéey tey xam naa gars yi foog tey damay daw. waaw man damay jékki-jékki rek daw. mais Modou dëkk bi gis nañ ne daje nañ si kàmmilu suñu ñetti moor yooyu ñu amoon ci marché bi. ñu gisoon taxawaay monsieur le maire aussi taxawaay boo xamante ne nii bon si wàllu. si nit ñi di expliqué mais après déggaat nañ ci yeneen. dégg la si nga waxtaan si waxtaan bu am solo. mais comme ci Mbour la ñuy waxtaanee. gis nga ne maire bi bon Mbour moom moo ko gagné positivement. ñu ñëpp ànd ceeg moom. yow nga ak yor association bu nekk marché. tey naka ngeen ni balaa ñoo ñëw carrément ci Mbour naka la ñu war a liggéeyee marché beeg yooyu tey naka ngay jàngatee falu maire bu Mbour Cheikh Issa. waaw ni ma koy jàngatee. xam naa lu gàtt waaw doo garaaw xam naa lu. non xam naa. macha allah Cheikh Issa. sama waay la mën naa ne. macha allah. man jàppuma politique comme ñeneen ñi ni ñu ko jàppee. maanaam nga doon sama waay teewul tamit ma am sama gëm-gëmu bopp. du tee tamit. suñu waree ànd ci benn côté dinañ ànd. waaye beneen côté tamit mën nañ faa ñàkk déggoo malgré man ànduma ñoom ci seen politique ànduma ci seen dox.
lim waaye gagné na ko positivement te it yàgg na ko liggéey ndax man yàgg naa dégg ay activités yoo xamante si ni mi ngi koy def fii ci Mbour te booba tegaguma ko bët dem nañ nag ba tegante bët xamante ba bi muy ñëw fii ci marché bi sax di wut Mbour boobu bokk naa ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko dalal bokk naa ci ñi tax man lañ doon coordonner ba mu agsi te fii ba dajeeg ñi nga xamante si ni ñoom ñooy responsable yi marché bi kon li ñuy def mooy ñaanal ko mu gën a góorgóorlu gën a doxal te xam ne mbir mi dafa nekk loo xamante si ni réew mi la réew mi moom moo soxla affaire parti su campagne jotee ñun ñëpp mën nañu génn dem campagne mais suñ la joxee ay responsabilité da nga war a xam ne dañ laa jox responsabilité nga liggéeyal sa askan parce que askan wi teguñ la fi ngir ngay yëkkati ci kees gi di leen jox dañ la fi teg ngir nga créer condition yoo xamante si ni seen danañ am condition de vie bu normal askan wi loolu lañ la fi tegee kon da ngay fexe ba yow boo nekkee maire loolu ñu la fi tegee nga nekk ci te bàyyi politique bi nga xamante si ni daf fi nekkoon avant mooy ku am sa gàmmu dama jaaxal quoi woo nii maanaam solu dox leen casquette dox leen t-shirt lépp foo jëm rek il faut nga am mbooloo boo xamante ni il faut ñu sabaru il faut nguur géwél yi taxaw ci il faut yooyu donc waaw maanaam yooyu suñ ko mënee wàññi mooy li gën parce que nous on est dans un pays sous-développé dañoo war a fexe ba am développement nag li koy indi yëpp da ngay fexe ba waaw ñëwul da ngay fexe ba développement maanaam lépp loo xamante si noo ñëwagul de laal foofu laal ko ñëwul maanaam développement dafa nekk loo xamante si ni lépp loo xamante si ni lu koy gàllankoor da ngay fexe ba éradiquer ko kon yaakaar naa ñun li ñuy koy ñaan rek mooy comme moom dañ ko fal boo xamante si ni fal bu jaar yoon la kon na fas yéene góorgóorlu liggéeyal askanam te loolu la ñuy xaar ci moom te it gis nañ ne buñ ko faleeg léegi marché bi mi ngi ci commencé di góorgóorlu am na ay actes yoo xam ne wax dëgg yàlla posé na ko te actes yoo xamante si ni yu rafet la waaye tamit ñu koy ñaan tamit mu gën a góorgóorlu gën a dàbbali parce que tamit wax li mu liggéey tamit noo des na waaw on a beaucoup de choses dama fa daj maag Ahmed Faye di ko nuyu bu baax di ko ñaanal yàlla parce que mi ngi ñaanal temps mi ngi kaw la ak ñoom Modou gars yooyu liñ ci daj ci marché bi defe naa ne nit du ko daj mais marché bi problème bi du question de tali bi wala nangam comme ni mu ko yaakaare mais marché bi ci boppam loo bi marché bi ci boppam mooy problème xaw ma nag xam nga fi ma bëgg a waxee wala waaw xam nga loolu ki fi mujjee nekk le maire sortant di Fallou Sylla amoon na projet pour bëgg ñu yeesalaat marché bi amoon na projet boobu waaye am na ñu fi nekkoon ci biir marché bi ñoo xamante si nii peut-être seen ay intérêt ñëw na seen ay intérêt peut-être moo taxoon ñoom ñu opposé wu ci loolu waaye ñun dañu war a bàyyi xel ci ne adduna intérêt général bu taxawee kenn ku nekk dafa war a kenn ku nekk dafa war a fàtte sa bopp waaw man awma gëm-gëmu ne dama am ay privilège ci marché bi suñu bëggee defar marché bi nga taxaw opposé wu na non du ci dal xam nga lan la bu fekkee nit ki dañ ko jiital yow mi ko jiital maanaam su fekkee dafa bëgg dara ci yow li ngeen war a def mënu koo am ci yow est-ce que moom li nga xamante si ni war na ko def ci yow dina ko def kon lii war mooy waxtaan def ay atelier yoo xamante si ni yu baree bari lay doon ba déggoo ci ay conditions yoo xam ne dañ koy signé mu leer nañ ñu teg ko ci xaatim ko ci ay kayit yu leer nañ suñuy defar marché bi ñu defar ko waaye waruñu am ay intérêt personnel ba tax kenn ku nekk fa nga taxaw doo fa jógee ne marché bi kat buñ ko defaree da ngay ñàkk sa place. parce que yoon yi aussi il paye de l'argent c'est vrai li ngeen wax parce que xaalis yoon bi gis nga yokkaat nañ leen. waaw gis naa ñu yokkaat dañuy fayaat. waaw gis naa effectivement xaalisu la contribution xaalisu réew mi la. waaw gis naa xaalisu Sénégal la xaalisu Mbour la. donc mënoon naa dem feneen foo xam ne yitteel nañ ko. mais on est obligé ñu fay ko ay nit pour ñu xaalal ñu ñun. fi ñu war a jaar. yow commerçant bi fi nga war a jaar. marchand bi fi mu war a jaar. client bi fi mu war a jaar. man li ma gëm yooyu aussi coono la mooy li nga wax. bu ñu xool intérêt personnel bi. dañ ko généraliser mën a defar suñu ville bi. man li ma gëm mooy. su fekkoon tey maire bi tey jii Cheikh Issa. am na programme boo xamante si nii bu dëgër la. mu ñëw tegal ko waa marché bi ne kat. marché bi kat waaw maa ngi ñëw. marché bi kat nii laa ko bëgg a doxalee. mais nag avec rigueur. waaw fulla ak fayda. waaw avec rigueur parce que gis nga defar
soo ko bëggee te mu leer na leen lii intérêt général la du intérêt ay benn nit wala ñaari nit il faut être vigoureux soo woo leen wooyee parce que dañ laa fal ngir nga defar dañ laa fal ngir nga liggéeyal askan wi te lépp loo xamante ni seen bien-être la yow da nga war a dox ci loolu waaye nag képp ku jóg pour defar am nañu taxaw ngir yàq mais ñooñu bu mu la taxa tey def li nga bëgg a def su fekkee yow am nga sa programme boo xam ne leer na la lii soo ko sumbee di nga ko mën a àggale amal taxawaay bu dëgër soo leen wooyee ci waxtaan ba wax ak ñoom li nga war a wax nag su ko defee nag maanaam wa saawirhum fil amri loolu mënul ñàkk ndax yonent bi alayhi salaatu wa salaam suñu borom moo ko nga wax lu am solo muy baat bu ma capté te baat boobu dafa yàgg ci marché bi maanaam kenn ku ne fa nga taxaw defee ne yow yaay borom waaw muy danger bu garaaw ci marché sax bu ñu généraliser tous les marchés du Sénégal kenn ku si nekk xës nga boo xësee ba ba taaj sa benn table bu ndaw daal teg fa sa ñetti dàll wala sa diw wala say couche wala sa saabu yaakaar nga ne yow éternellement borom magasin bi wala ubbi magasin da nga naan da lay xeex waaw xam nga yooyu du fa jeex xam nga man dama am gëm-gëm ci ne ñun dañoo amul ay njiit waaw ñi ñu war a diriger waaw ñun amul ay njiit yu responsable parce que tout le temps dama koy faral di wax soo jiitee aw askan da nga leen di considérer waaw yëg leen waaw tant que yaa ngi considérer askan wi loo bëgg ci ñoom di nga ko am waaye munoo yow considérer woo askan wi ba pare bëgg ñëw di dicter say ay loi munul nekk bala ngaa mën a dicter say loi day fekk yow nga am considération ci ñoom parce que tamit bu ñu waxantee dëgg commerçant yi fi nekk état amul considération ci ñoom te temps yi ñu ngi subir lu metti ñu ngi subir lu metti li tax ñu ngi subir lu metti mooy tout le temps ñaari baat ñetti service d'hygiène ñëw jël wàllam service d'hygiène bu ñëwee day xool ne yow mii kat bu xoolee gis ne amoo benn marchandise mu primé mu laaj la loolu ñuy wooyee waaw maanaam am na kayit bu ñu lay laaj su fekkee amoo kayit boobu waaw kayitu santé boobu suñ la ko laajee soo ko amul ñu ne la léegi da ngay joxe 10 000 francs ñu ne la amende bi à partir de 18 000 la waaye ba 10 000 francs léegi nga joxe 10 000 francs bu ñu amaatee 3 mois wala 2 mois ñëwaat pratique boobu dafa war a jeex gis nga nit ñi dañ leen a war a yombalal kayit boobu ni ñu koy amee exiger leen ci bu jaree sax ñu yor seeni contact bu dab bi jegesee ci jeex gi ñu fàttali leen nañ ko baa ngi jeex wala ñu fexe ba def ko li ñuy wooyee maanaam def ko maanaam digitaliser ko parce que jamono day dox il faut nga évoluer boo demee ba digitaliser ko nit ñi yor nañu ay téléphone su jeexee ñoom man nañoo message bi ñëw fàttali appelé yow boo koy renouveler sax yépp mën nañ ko digitaliser lépp mën nañ ko digitaliser problème bi mooy ñun manque de volonté moo ñu jàpp réew mi amuñu volonté dañuy laaj bañ jox leen waaye duñu am volonté liggéey. Modou Mbaye 10 minutes moo des ku ñu bëgg a woo mën nañu woo seen numéro te 77 la. sa numéro bi. 185. 185. 36. 36. 05. 77 185 36 05. ku ci bëgg a participer Ibrahima xam naa ne yaa ngi incité boobu léegi yaa ngi nuyu. waaw mais ku bëgg a woote rek mën nga woo ku xam Modou Mbaye rek. 77 mën nga ko woo ci 77. 185. 185. 36. 36. 05. 06 waaw 05 05. 05 waaw 05 ku bëgg a woote rek. ku wootewul ba 10 minutes di jeex moom dañ lay. ku bëgg a woote rek mën nga woote ci numéro bi. tey ci taxawaayu commune bi. gis nañu aussi département. donc gars yi di jégalu ñun ñoo ko wax. moom la taxawee Modou damay coupé sa direct bi de parce que ñun il faut ñu jël téléphone yi wala nga continuer ko noonu rek mooy def ni ku jël après ñu jël la di fàttali ne gars yi ñu ngi ci ligne bi 77 la. ku bëgg a woote rek mën na woote ci 77. mais yaa ngi koy dégg waxtaan bi waa Pastef. yéen xam nga bi loolu invité Dieye ko. loolu la wax daf ne religieusement. laay déglu mais yéen avec moom léegi da ngeen ko def sax. xam nga. affaire de religion. waaw xam nga. gars yi dañu leen di jiit ne secte ngeen léegi dafa benn secte bu ngeen créé. waaw xam nga man pour man doomu aadama. amul lu gën a foor ngëm-ngëm ci doomu aadama. te nit ki lépp li ngay def maanaam sa diine da nga ko war a jiital. d'abord. imaan bi ndax man pour man nit ki boo jiitalee imaan doo fen doo wax lu ñaaw doo sàcc alali jàmm. waaye bu fekkente ne da nga jël imaan bi tegee ko ne bëgg ne politique kat
du diine njuumte la politique dara gën koo nekk diine yonent bi alayhi salaatu wasalaam projet bi mu teg ab projet la tegoon projet la indi woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam xeexul woon ngir nit ñi dugg ci diine da doon xeex ngir liberté de culte ngir nit ñi am seen liberté jaamu yàlla waaye am liberté ci seen bopp mën a jëriñ seen bopp jëriñ seen njaboot ndax daf fi fekkoon bu doon diine ji kese yàlla moom jëlee na fi jëlee ñëpp waaw pour mu defar société bi moo ko indi woon nit ñi askan bi am benn liberté de mën a pratiquer seen diine waaye mën a liggéey tamit jariñe loolu moo fi indi woon rasulullah alayhi salaatu wasalaam waaye du woon julli ak woor ak nangam parce que loolu ay pratique la yoo xam ne yu yomb la ay cër koy def cër yu yomb mais mu amalaat yi moo gën a am solo mu amalaat yooyu nag pour mu mën a am ci jàmm day fekk kenn ku nekk am droit maanaam kenn ku nekk respecté sa morom mën a doxal li nga bëgg a doxal te kenn du ne la doo ko fi doxalee ndax rasulullah li taxoon mu jóg xeex yàlla digal ko ne ko waqaatilum hattaa laa takuuna fitnatun wa yakuuna diinu kulluhu lillah maanaam li waraloon loolu mooy dana ko xeexal ba diine ji am liberté waaye néewu ko xeexal dugal nit ñi ci diine ji parce que daana xeex not aw xeet waaye da leen daan bàyyeeg seen bopp ñuy fay impôt waaye du wax kenn dugal boo demee nag ba gis rafetaayu diine ak taaru diine ak mbaaxaayu diine ak jëriñ gim lay jëriñ ak génne gim lay génne ci stress génne gim lay génne ci lépp lu bon diine dafa social de waaw kay nga daal di xam ne kat diine jii kat waaw kay nga xam ne respect bi ñu doon waxtaane nga xam ne diine ji mooy dëkk jërënte kon suñ ne Pastef kat mbiram mi diine da cee saf naa nga maam c'est normal parce que ñun diine la ñu am léegi jeete naan nga j'ai écouté Ousmane Sonko religieusement man jeete docteur jeete laa am nii wala kan laa am xam nga boo déggee Ousmane Sonko wax na ko ci mitinam bi Kër Massar mu ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa lu am solo la gars yi bàyyiwuñ ko xel mu ne malaaka yi bi leen yàlla defalee audience da leen a wax ne inni jaa'ilun fil ardi xalifa dama fi bëgg a indi ci kaw suuf koo xam ne mooy sama représentant ñoom ñu ne xaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak xaala inni a'lamu ma la ta'lamun waaye nag wa allama aadama lasmaha kullaha loolu nag moom la doomu aadama rawee ñi nga xam ne ñooy malaaka yi léegi nag xalifa bi ci laa bëgg a taxaw gis nga xalifa boobu lu am importance la doomu aadama bi la yàlla bindee indi la ci kaw suuf nga nekk xalifa suñu borom subhaanahu wa taala maanaam nga nekk kuutaayam ci kaw suuf da kon yow dèjà da nga am mission boobu nag da nga ko war a xam daan ne soo ko teg ci daan ne ci sa biir kër la tàmbale kon maanaam yow sa biir kër war nga am exemple ak maanaam war nga am benn exemple boo xamante ne responsabilité bu taxaw lay doon respecté kenn ku nekk ci biir kër gi lay sa àq ak sa yelleef nga jox ko mu daal tey teg ne quartier bi nga dëkk kon soo génnee ci mbedd mi bu ñu la yeree ci biir kër gi nga génn ci mbedd mi kenn ku nekk tamit nga jox ko li nga xam ne moom la moom ba fexe ba nga xam ne quartier bi lépp loo xam ne affaire de citoyenneté la ñu woote ko ci quartier bi kenn wuru la caa jiitu lu koy setal kenn wuru la caa jiitu lu koy baaxal kenn wuru la caa jiitu parce que loolu mooy jaamu yàlla yi citoyenneté mënul weesu la ma Thierno Mansour jàngaloon nee na ma ñett yi dëj ngénte kaamil yaa ngi gis maanaam li ngay wax ci quartier bi parce que quartier bi base bi donné yëpp avant ñuy woote set setal avant ñuy woo il faut que juddu am il faut que dee am il faut que kaamil am baal ma àggale foofu tuuti dafa am solo xalifa bi mu ne quartier bi nga dëkk soo génnee ci quartier bi nga dëkk mu ne moom Sonko mooy wax ba léegi de lu am importance la dafa ma frappé ci un homme boo xam ne c'est un politicien minuwul woon loolu ko xam yàlla rek moo ko mën mu daal ci teg ne ak réew bi kii bi nga dëkk maanaam gox bi nga dëkk moo xam commune bi da ngay fexe ba respecter loi yi respecter population bi fexe ba lépp loo xam ne luy jagal commune bi la yow bu la ca kenn jiitu fexe ba lépp loo xam ne développement commune bi la mu ne ca kenn jiitu muy acte citoyenneté bu am solo mu ne nag boo génnee ci loolu mu teg ci ne léegi nag réew mi le Sénégal nga fexe tamit am taxawaay ci sa réew bu wootee bu la fa kenn jiitu lépp loo xam ne dañ koy xeex ngir muy njëriñal réew mi même bu fekkee doo ko fekkee sax da nga war a taxaw ci loolu parce que am na fu mu waxaat na sax daane boo yoroon ak
garab goo xam ne da nga ko war a jëmbat te boo ko jëmbatee faatu léegi waaye am na ñu ci war a jariñu sa gannaaw sax jëmbat ko waaye bul ne njariñ loo fekkee parce que man gëwuma njariñ loo fekkee beneen bi mooy Afrique boo génnee Sénégal léegi nag Afrique continent bi nga bokk nga tenir compte ci yooyu yëpp lépp lu continent bi waaw kay voilà kon loolu mooy xalifa bi muy lu am solo. mais fa lañ koy jeexale ah. voilà mais Ramadan bi dama foog ñu ñëw ci koor bi. parce que dina am solo ci jeunesse et l'islam. parce que souvent koor bi damay def ay émission les samedi. yow moom bindal leen DJ moom invité na la. incha allah maa ngi leen demee nga ubbi première samedi koor bi sax. incha allah dinañ comme maa ngi numéro bi dinañ si déggoo. incha allah xale bi defal ñu flyers bi. incha allah incha allah xam ne koor gi dinañ am parce que njaxat si laay am. mais njaxat moom 11h lay ñëw. parce que xam nga. guddi gi nee na daayira yeeg yooyu donc ak ubbi magasin bi du mën a ñëw 10h bi 10h midi donc dama leen di séddale yow nga jël 10h 11h bi moom bu ñëwee def 11h midi d'accord maa ne jox naa la ko de gaa ñu déglu maa ngi am ay témoins incha allah boo ma wooyee am solo ay xale lañ te dama bëgg ñuy waxtaanee ama diine am na fuñ ko teg foo xam ne nekku fa bu simple dégg-dégg bi taxaw ay génne defe naa ne ki war a dégg jariñu dina si mën a jariñu mais dafa bari njàngale mi dafa bari woon safara ba nit ñi ragal a sax jaamu ci yàlla defe ne loo def yaa nga sax parce que tey bu fekkee ne am na parce que safara bu nekk la koy jur am na njéggal donc foofu laay bëgg xam naa nga waajal ko koor gi yaay nekk sama Modou Mbaye yaay nekk sama invité incha allah di la gërëm di la sant bu baax jërëjëf di jéggalu ci tardement bi amul solo vraiment ñu ngi woon ci yéen waaw yéen ma tardé xam naa ne bu doon feneen laa def bu ma ñëwee mais boo nee maa ngi woon machine rek benn la jërëjëf maa ngi lay sant bu baax di la gërëm di la félicité bu baax nag ci émission bi mu nekk waaw ndax yow yaakaar naa xam naa la avant maa ñëw fii bi may expliqué sax xaw ma woon jëmm ji mais bi ma jàkkaarloo yow comme ma xamaa bu doon man noppal ko ba yàgg waaw xam na boo ko teeloon a xam ne man la noppal da ngay jënd ba rek am na fu ñu jotoon a dajee te it ma gis ne xam naa niru nga ma ku bëgg diine ndax ci ndaje yooyu dama la ciy faral di gis gisuma la ci benn yoon gisuma la ci ñaar yoon ay yoon yéen gis naa la ci taxawaay bi mu nekk taxawaay bu mucc ayib bu am solo di ñaan yàlla tamit suñu borom gën la taxawu fi nga bëgg a yegg suñu borom àggale la fa maa ngi gërëm tamit ñi nga xamante si ni ñoo doon diglu muy auditeurs yi ak ñi nga xam ne ñoo doon seet ci Facebook bi sa page bi dafa taxaw de man nii rek bi ma partagé gaa yaa ngi nii song ma nii xam naa ne bon koor moom day neex incha allah xaar koor gi dinañ defar suñu avant première incha allah maa ngi gërëm nag ñi nga xam ne ñooy seetaan yëpp ndax sama page Facebook nekk na pass boo xam ne macha allah ñi koy siifur bari nañ. non wane nga ko ñi koy siifur bari nañ lool sax yaakaar naa maa ngi ci 40 000 abonnés. kon maa ngi sant ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. nga xam ne mbir mi seen mbir la ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi li ñuy def ñoom lañ koy defal réew mi lañ koy defal. dinañ def ay direct sax. voilà kër gi mooy. après chez vous. nga toog sa kër ma toog sama kër. incha allah ñu partagé ko seen ay affaire yu incha allah kon maa ngi daal ñu liggéey ci ndaw ñi. bu soobee yàlla parce que dañuy jëm foo xam ne Modou. buñ dellu siwul nit ñi ci yàlla. def naa dafa jëm dina xaw a métti. incha allah lu am solo la loolu lu am solo la. parce que yàlla moo fi nekk quoi qu'on puisse dire aussi. incha allah loo mën a am mooma. wallaay loo amul mooma. wallaay ndeysaan loo jëf mooma. xam nga suñu borom moom su fekkente ne da nga koo jox sa bopp da ngay noppalu. waaw dañuy firi. waaw da ngay noppalu. te gis nga ni mu ko defetee nii xoolal nii rek. da ngay noppalu masuñoo toog masuñoo waxtaan mais ñu ngi mel ni. on a fait 20 ans. waaw donc loolu yàlla rek ko mën. waaw wallaay da ngay noppalu ndax suñu borom moom moo yore mbir yi. moom lépp rek ci loxoom la nekk. bu ko nit ki xamee rek maanaam dina xam nan lay jëriñoo. parce que yàlla nekkul buur bu soxor. buur bu am yërmande la. buur la tamit bu baax. bu bëgg ay jaamam la waaye loolu ngir nga yëg ko ci sa xol day fekk nga dund soo ko dundee rek di nga yëg ne yàlla buur bu baax la waaw buur la boo xam ne loo ko dénk wallaahi mu defar la ca lu kawe sa njort jërëjëf kontaanati naa di leen gërëm bu baax di gërëm Ibrahima sunu coordonnateur bi nga xam ne moom moo coordonné émission bi vraiment di ko jaajëfal bu baax di gërëm Modou bi digam la tëj wala atelier wala lu mu mën a doon rek